sa yoonu bopp kenn ku nekk sa xalaatu bopp li xew bala nga xam du ci caution sëriñ bi yow nga diw ci internet bi wax ci sa xalaat dafa ne réseaux sociaux yi da cee indi lu bare mooy yàq boobu da ci lu ci ëpp ci réseaux sociaux yi la jaar ndax dafa yombal lépp gannaaw kenn ku nekk sa appareil bii nga yor rek caméra la appareil photo la dégg nga fax la lépp ngi ci rajo la télévision la nga xam ne mën nga wax lu la neex sànni ci internet bi ñëpp jot ca moo tax léegi kenn ku nekk léegi sa yoonu bopp ak sa xalaatu bopp kenn ku la nga xalaat nga wax ko xam lu mu doon boo ci xam luy pose ko sëñ bi yow nga sa xalaat mbaa sax ñu dal ci ko sëñ bi ci boobu mu wax ba noppi ñuy critiquer ay waxam mbaa ñuy seet lu ca jàpp lu ca bàyyi sëñ Tuubaa ni mu jàngalee woon ak taalibe da ko tegal ci juróom-ñaari ponk moom la ñuy tënk rek jeexal bëgg ñoo guddal dafa waxoon ne juróom-ñaar yi ku leen fexe ba remplir leen murit saadix nga ku ca manqué benn soo dee murit it doonu ko saadix te ku ne ci noonu murit saadix nga bëgg a doon ba ci njëkk mooy sëriñ bi nangoo liggéey sëriñ bi te liggéey ba nga ko liggéeyal jëm yàlla donc mu tax doo ci seetu dara rey tey doo ci tey lépp ngir ëllëg la awwaluha alxidmatu licheikh nasih li wajhi baaxin xat atamihu lfasih bi ko ñaareel mooy da ngay bàyyi gaaral ci mbirum sëriñ bi gaaral ci ak mooy sëñ bi wax baagan mbaa mu jëf ngay laaj mbaa wax ja mbaa jëf ja di seet loo cee rafetlu ak loo cee ñaawlu fi ak loo ci dul jëfe loo cee tànn ak loo cee bàyyi te danga koy bàyyi ci zaahir bàyyi ko ci baatin bàyyi gi ci zaahir mooy doo ko wax ci sa làmmiñ bàyyi gi ci baatin mooy doo ko fas ci sa xol wa thani tarku li'tiradi zahira wa batinan bi an yakuna tahira ñetteel ba mooy faw dangay xam lu say faratay jëmm li munta ñàkk ci looy mën a yëwénale sa diine nooy jullee nooy woore nooy sango farat nooy jàppe yooyu nga fexe ba xam ko xam nga mooy ñetteelu ponk ci ponk taalibe gu dëgg loolu sëñ bi wax ne saalisuha taallumul furuudi al mutaayinati bi tafriti ba ko ñeenteel mooy faawu da ngay jébbalu fii mu ne bari na ñuy tuddoo murit te jébbaluñ fenn bari na lool ñuy tuddoo murit te jébbaluñ fenn ko ci lu gis sëñ bi la mën na kenn jébbal ab sàrt li fekk jébbaloo ko doona goo murit nañ ko xam li fekk jébbaloo ko ne la woon doona goo murit donte yaa ngi joxe hadiya yaa ngi jàng xasaay yaa ngi def lu ne waaye jébbaloo ko doona goo murit forom la te it da ngay rafet jot ci ka nga jébbalu ci moom ba lu mu la digal donte dafa wutee la nga xamoon ne nga jàpp li mu digal ci sa njëriñ ak loolu sëñ bi wax ne arabihu hastislaamukum bi xusni zannin fa suu zanni muddil xas ba ko juróomeel mooy da ngay aju sëñ bi aju gu wér mooy aju boo xam ne sikk sàkk du ca nekk dengi du ca nekk dalee doy bu wér lum jëf nga ne noonu la lu mu wax nga ne noonu la xam nga sëñ bi néew na lool lum naa samay taalibi mbaa sama taalibi lépp ci lu muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man al mutaalliquuna bi baatu la ëpp ñu lu muy jëfandikoo kenn ci mag ñi sëñ ma bañ njaay mas ko laaj ne kon Mbàkke bëggoon nañu ab leeral ci baatu taalluq mooy firi aju sëñ mi ne ko laaj nga lu mat a laaj wool fere yi moom woote mu ne ko taalluq maanaam aju mi ngi mel ni yow mu sol dal di dox fi barab ba am loo jog gi
loolee tax ca dàlloo te bañ koo kël ngëj tamay nekk dàlloo ca nekk waay ba loolu mooy su fekkee da ngaa jóge aw xeer ci misaal mu tax sa dàll wala xoox maa nga boo wëggut wala daal lu rëy soo doxee ñaari jéeguntu si tànk nooy def mooy da ngay taxaw dindi ko sànni lu tax da koy kël ngëj moo tax man na ca tax te bañ koo kël ngëj suñ teegoo jiitaa bi yàgg ñu ne am na luy xeeñ te xeet buñ tàmmuwut suñ seetee seet yi suñ ko dañuy wax nañ seet dàll ya muy seetee dàll ya daal buñ ko fekk dañuy génn na moom xeet ko ci bitti ba mu seet ñu dellu si dàll wax lu tax daamatu nekk dàll ci nekk waaye moo tax mu ne su muccee ci ñaar yooyu nag fa dàll wa teew loolee dana fa teew daal loolu mooy temps lox loolu mooy aju loolu mooy taxaw sëriñ bi rek taxaw sëriñ bi tekkul fu mu ne nga defa la muy tekk mooy foo ma nekk ak lu mu la sori sori na ngay jëfee ndigalam di bàyyi tereem lu mu bëgg nga ne ca lu mu bañ nga sori loolu koo def yaa ngi taxaw sëriñ bi loolu sëñ bu saaka di wax ne sëñ bay jaxate ne sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fi wanagam ne fi xolam ab sëriñ kuy mooy ndigal sëfu ko te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seen diggante fi su ndar loolu kon moyu ko te donte yaa ngi fa manding mooy caal bu sori ba te donte yaa ngi fa manding tey jëfi ndigalam xamal li yéen a ngi riisoo yàlla seeri na ko kon jege sëñ ba sori ko du ci jege ko ci jëmm waaye ci melokaan la ci aw doxalin li ci aw jëfin la ki nga koy sore ki nga koy jege sëriñ bi daana ko misaal ci saxaar it daa wax ne bu leen jaawale ñaar ndax niroo na te wuute muy necce ak saxaar ak nefi ak saxaar necce ak saxaar mooy ki dem ci ab gaar dagg bi dugg ci saxaar gi topp kookee fa saxaar gi dem dina ko fi yóbbu nefi ak saxaar nag mooy yaa ngi ci gaar bi saxaar gaa ngi ci gaar bi waaye duggoo yow sa saxaar bi bàyyi la fa kon nefi sëriñ bi ak necci sëriñ bi du benn nefi sëriñ mooy yaa ngi ci ëttam rek xëy na doon sax yaa ngi yor ay caay bi te jege tijji waaye la muy santaan defu te la muy teew da bàyyi wuute dara dangaa nefi moom rek ki seq leen dara loolu kon lu mat a bàyyi xel boo ko juróom-benneel ba loo xam ne xaamisuha taalluqun bila marad xaalbin bi shakkin aw tatubin arad boo ko juróom-benneel mooy sëñ bi da nga koy bëgg da ngay bëgg sëriñ bi ba mu gënal la sa jëmmi bopp gënal la sa ndey gënal la sa baay gënal la sa doom gënal la ci mboolem nit ñi ba sax dootoo am looy bëgg ka bañ yow waaye da ngay jël bëggu sëriñ bi def ko muy sa bëgg jël bañu sëriñ bi def ko muy sa bañ loolu sëriñ bi wax ne saadisuha xubbun yaquudu lim jaal muraadihi fawqa munaahu bin fial ba ko juróom-ñaari te mooy ba ci mucc maay lépp looy sàkkoo ci yàlla nga sàkkoo ko ci barke ndax mooy sa tudd ci yàlla alfan ne woon na waatul buyuuta min abwaabihaa su ngeen dugg ci am néeg jaar leen ci buntu ba gannaaw mooy sa buntu ci yàlla kon lépp looy sàkkoo ci yàlla na ko sàkkoo ci barkeem loolu la wax ne saabiuha allaa yaruuma faida bi gayrihi mimman ataa bil mahdi borom bis bii Seexul Faadil nag ak taalibe bi rek la doon dund moom rek la doon safoo moom rek ko mas a neex ndax am na bis muy nettali loolu seen jotaay baag sëñ Tuubaa ma Seex Mustafaa ak sëñ Masamba ak sëñ Moroom Xëy Buso ne ma Seex Mustafaa ak sëñ Masamba sëñ Moroom Xëy Buso dañu mas a toog am ak jotaay sëñ mu ne no du ma bàyyi kenn du ma nijaayi kenn du ma magi kenn waaw su ne doo bàyyi kenn si Modou Sow si Fall ñoo moom loolu doo mag yi kenn si Massamba moom loolu dama di jaay kenn si Moroom Xëy moom loolu mu ne fii daal li fi nekk ku ko fi wut si dama joxe sa bopp doon taalibe danga ko am ba noppi ma wër bi ko di sa baay di sa mag di sa nijaay ku ko wut si wut na seq nu dara Sëñ Fall tekke na bi ñëwee Njaaréem nag laa bind ëskayit jox ko ne ko li ñuy tudd seen diggante luy ndiru ak njureel jaay naa la ko njëgg ci war a jóge jëm ci wax def naa ko hadiya mu ne ko nag man ëwma bàyyi dafa ne bëgguma doon
ma bëgg war a doon doomi sëñ bi ndax uma baay uma baay sëñ lan sëñ Tuubaa ne uma doom mu ne uma baay bëgg doonu may taalibe bu bëgg a seex damaa bëgg ne ci biir sëñ Tuubaa rek maa bëgg ne ci biir sëñ Tuubaa rek maanaam sëñ Tuubaa dem yóbbaale ma rek waaye duma doom ji bëgg a doon na bàyyi ndax uma baay duma taalibe bëgg a doon na seex yi ndax dama bëgg ne ci biir sëñ Tuubaa rek kon taalibe googu mooy loolu mu la doon dund naka jekk ba mu réalisé lépp ci ndigale sëñ Tuubaa ko doyaas ndax ci gis naa fu mu bind wax ne ab soxna sax ay waxam la mu ne bis sëñ bi da ko woo njaarim ne ko yow de danga maa yàgg bind ay lettre ak di wax ci islam ne danga maa bëgg a liggéeyal ne mu ne ko waaw mu ne liggéey ba nag mooy lii mooy jumaa ji tey mooy seen ndigal da ngeen ci def lu ngeen man ak lu ngeen mënut moo tax ci kàddu Sëñ Tuubaa boobu loxoom jumaa ji sotte ci loxoom ñu dégg la Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka la Bàmba wax bi fadlika talaaja moo tax mu féetewoo kaw jumaa ja xam nga soo gisee Modou Moussa la ndax moo fondement ba ca kaw mooy sëñ Fallu àggale bi fadlika talaaja jooju mooy ci sa fallu mi la kawee moo tax Sëñ Musaa Ka la Bàmba wax bi fadlika talaaja moo tax mu féetewoo kaw jumaa ja mu sottal ko ba mu sotti jonet mu ndokkee ci Sëñ Tuubaa ne ko li nga doon li nga santaane mi ngi ne defal nañ la ko tëddal foofu ci aljanna sax ci sa mbég tuwargal la kon daal ñu xam daal taalibe bi mu la doon dund lu mu mas a wax ci ka taalibe la ko mas a wax lu mas a ci kaw ndax taalibe ndax xam naa ni Sëñ Tuubaa li ci li ak taalibe bi amul lu ko wàcc ci kaw suuf ak taalibe dara jóg gën a kaw ci kaw suuf amut nag umpale ko moo tax ñu di ko sàggane waaye borom bis bi moom rek la doon dund kon ñu ngi jégg lu baax loolu lañu bëggoon tënk ci ay kàddu bu ñuy guddal te jant baa ngi so jégg lu baax a baax yàlla na sunu mboole dimbale mboole nu defal tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu